داخل الماي ñoo daxale fam mais bu dé doolé ji lool motax sénégalais dañuy jël king hongrois ak allemand bi bolé ko di ci liggéey doolé té critère nak mom neexu ta wax ndax day lu ñepp di def lo indi keneen indi li ci def waye bu dé king hongrois bu mom taamu nañ ci bob bi mu reuy en plus bec bi nak gatt jiru nekul bec bu gudlé am tank bu dijilé don ba paré tawmu nañ ci rond bi ci rond bi forme bi lool nak mo gëna mat liggéey té ñun dañu top tendance couleur bi ba talu ñoo liggéey li nga xamné moy critère vision vision yi tawmu nañ ci ñuy liggéey critère ba paré ba gis bu gis forme king xamné li king la lolou mo ci ëpp solo quant à couleur bi nak mom couleur nak fi jamono yu toll mom ma ngi dégg ñi ci bari ñu jëm ci arlequin di démé ni almo ak calmo ñu doon dal king fofu ñort na fofu la couleur bi toll opali xam ba tay wati gul xam na mais jamono ji dal mom lima dégg ci laaj arlequin la kon ñort na couleur arlequin fi doon ni mo nek auto ci king le arlequin bi mo nek auto waye tay ji mom ci ñima gis ñu exposer ko fini ci réunion mom ma sha Allah am nañ forme am nañ doole kon association ñu ngi liggéey bu baaxa baax ci pigeon bi ñu tuddé king ñu ñaan nak bu déwéné bu ñëwaaté fi nek fi wala ñu exposer foire ñu indi waat lu gëna rafet li ñu yor gëna améliorer ndax lool rek moy liggéey ñi ngi gis liggéey bu baax pigeon fi ñëw rafet nañ am nañ doole Seigne Omar lima bëggono doli waat nga dimbaliko ci dimbaliko éleveur yi nga xam ni def king comme dama dégg nga arlequin manam ko xam day bëggon na liggéey arlequin lan la wara composer pour mëna am lool wala lu wala gène la bo xam dañ ko jiddu wala lu mel non voilà arlequin mom gène la bo xam ni du sax lo xamantene ni vision bi da koy porte bu ko amé day manifesté wu ci ay donfa bu dé clair arlequin tay nek ci donc fusion bi nga xamné fusion bi arlequin pour nga man ko am mais nekul lo xamné ah astaghfirullah gisuma fo xamné dañ nenañ da ngay bolé fusion bi ak fusion bi mu gënal arlequin jeune la wax né ci fusion bi mo ki la ñu koy waxé ci plumage fusion bi dang ci gis